def gis naa sëriñ na ko baalati rek bu ne jeexaat jeex na waaye bu bëgg a xeex nangam na ñëpp toog kooku ku ne am na ci droit waaye damay wax nag te benn kilifa diine ci Sénégal jàkkaarloog ay taalibeem ne la bu ñuy jalgati sa réew bu ñuy sàcc sa réew bu ñuy jalgati constitution bi na ko waxee nii toog leen seeni kër bu leen génn amul lu gën a noobul ci kaw suuf si taxaw di xeexal sa constitution amul lu gën a noobul ci li nit di def ci kaw suuf muy ñi ngay gis ñuy xëy di liggéey pour am luñ dundee la pour garder seen ngor googu nag li ñu déggoo def ko ci wenn téere di ko dund loolu mooy ngor dëgg na benn sëriñ wax ay taalibeem wax ko ni mu demee ne suñuy jalgati Sénégal bu ñuy soppi constitution bi bu ñuy sàcc alal réew mi bu gor ñi jógee di ko xeex ci tali bi yéen dem leen toog benn sëriñ du ko wax xam nga nuñ koy waxee mooy waaw ñii dañuy yàq ñun yàquñu ñii dañuy yow a fitna weewuñu fitna ñii dañuy jihaat ñun jihaatuñu li ñuy def nañ ñu ko tuddee lim tudd ku ko tuddee lim tudd mënoo ko aaye kenn ñun li ñuy def mooy aar suñu réew taxawu suñu démocratie lii ñuy def bu ko suñu maam yi nekk lii ñuy woote nii naan waaw dem leen toog rek nangam ngeen waxtaan ba jubóo bu ko suñu maam yi woote woon topp ci gannaaw tubaab yi di yalam yalami tey jii ñun ñii ngemb la ñuy def ay yére sax duñ ko am dañ suñ maam yi ba xeex jotee Baay Laay daa xeex sëñ Tuubaa xeex Alaaji Malik xeex Cheikh Omar Foutiyou xeex Cheikh Amala Dupri xeex amuñu maam ju xeexut tey jii boo demee Maba Jaxu coalition bi mu defaroon yëpp ay sëriñ dong nga ca nekkoon yor seen i aliwa teg seen i daa tabi xeex jotee dañoo jël seen i jaasi ak seen i xeej taxaw jàkkaaroog tubaab am lu ñuy bañ ku dem ba tey nag ñu naan ñu lu ngeen leen teg na ngeen ko nangu na ngeen tëdd ci kër yi waaw yii laa lank leen man maa leen ko wax fépp fu ñu woote pour xeexal Sénégal jóg leen fépp fu ñu woote boo xam ne wóor na la ne lii ay tappale dong lañ bëgg a samp ci réew mi ñi taxaw ne duñ ko fi sampe jóg leen yéen askanu Sénégal sëriñ bu leen wax toog leen lank leen ku sa baay wax toogal lankal ku sa ndey wax toogal lankal parce que bu ëllëgee bu histoire taxawee ba ñuy nettali duñ nangu ñu ne sa baaykat ba ñuy xeexal Sénégal daa lankoon danaan moo ne sama baay jiitu woon de moo tax Sénégal histoire am naqaree bind ndax ba ñuy xeexal Sénégal démb tey jii bi Iba Der Thiam ne day bind histoire Sénégal am na ci ñoo xam ne dañoo jékki-jékki ne sama maam kat laaj wu rëy ngeen ko ciy defal bu fekkee sama maam defu ko nag ah loolooy problème bi maanaam benn chapitre lañ bind coow di tàkk parce que kenn ko ne naa yii liñ ci nettali sama maam daa tuuti dégg nga nañ ci defal sama maam lu gën a rëy fii kenn du fi falsifier histoire la suñ maam ya nekkee woon bañ koy nettali kenn ku ne di benn ku ne yàkkamti ngaa tànt pour nettali la sa maam doon def démb lii ñuy woote tey nag ñun de buñ dee avec fierté na ko suñuy sët nettali taxaw wax ne sama maam fii la taxawoon keroog bañ ne dañuy yokk ko dañuy yokk mandat parce que mandat bii li ko fi indi maanaam le 1960 ba 1960 mandat 4 ans la woon mandat 4 ans rek la woon 67 le 1er janvier le mandat Senghor jeexoon moom doo nga nekkoon candidat mu dolli ci ñetti weer def élection yi le 26 février 1968 le 26 février boobu ba léegi élection musuñu ko àndale bu nekkul le 25 nekk le 26 le 24 mooy dernier dimanche au février 1968 nag fekk na sëñ Fallou Mbacké ci kaw suuf sii Lamine Gueye la fekkoon fii mu nekk président assemblée nationale kon xam nga ne loolu ñun ñii suñuy bàyyi sax ñoo ko fekke woon ñun kenn ci ñun ñi fekkewu su ko suñuy maam bàyyi ma nee garde ba dem bàyyi ko fi suñuy mag di ko garde ba dem ñu ñëw ñu war koo garde mu nar a seey ci suñuy loxo dañoo war a xeex ba tëdd waaye waruñu koo nangu